asalaamaaleykum wa rahmatulah di nuyu Sénégal gépp di nuyu mbokki Kuucuñ Mbay yëpp di leen gërëm ci taxawaay bi gis nañ leen lépp ni ngeen taxawee. li ñu andi woon fii nag tey dafa am suñuy frère yu ñu porté woon plainte arrêté woon leen lundi bële passé bon ñu jàppoon date audience bi tey jii muy jeudi ñi ngi am ak problème ku ñuy wax Xaadim Mbàkke di doomi Serigne Abdou Fatah Mbàkke moom sëñ Fallou li waral problème bi nag moom suñu dëkk muy Kuucuñ Mbay suñu maam Sele Mbay gor ko ak famem dëkk fa yaatal fa ba sëñ Fallou indi fa doomam ñu daggal ko fa muy bay mooy waajuram moom mii il faut ñu am luñ leeral nag tuuti ci suuf si parce que dafa am ñu bëri ñu ñuy contact di ñu wax ne suuf si su muy bay la wala déedéet suuf si du suuf su muy bay suuf su muy dagg di ko jaay la suñu ko waxee mu ne alali sëñ Fallou la léegi nag ñun liñ bëggoon a laaj sénégalais yëpp mooy ndax sëñ Fallou moomu day dénk ay nit alal lu ëpp téeméeri at ak nangam ñëw nangu ko ci si foqati ko ci seen i loxo ba pare jàpp seen i doom tëj ci kaso bi ne ay malfaiteurs lañ loolu lañ amoon lu ñuy question boo xam dañ koy laaj sénégalais opinion nationale bi yëpp ñoom ñoo koy atteel seen bopp. beneen bi ci topp moom nee na am na plan CADARS 1985 te boobu yaakaar naa ni ñun gisaguñu lenn nit lu ko war a mën a këyit wu ko mën a bu mu ñu wan wu ko permettre moom muy dagg suñu suuf di jaay ñu ko neex moo ay gangam. te dañoo yaakaar ne nag bu fekkente ne moom li mu wax ne alal sëñ Fallou sax ñun dañoo jàpp ne moom kese bu doon alal sëñ Fallou moom kese du sëtu sëñ Fallou te moom kese moo ci nekk di dagg di jaay moo ko waa këram. man na Aliou Mbaye Alla Mbaye Sam Yabal Sam Yabal Kuucuñ Mbay moo nekk suñu tànk tey sama maam Sele Mbay moo sanc Kuucuñ léegi nekk fi sëñ Fallou sanc Ndindi ba mu jàgg mu dikk sanc Yaman indi fa sëñ Modou Boussa Dieng bi mu fi indee sëñ Modou Boussa Dieng foofu sëñ Xaadim bàyyi sëñ Xaadim nekk Baye Fallou Mbaye ak Baye Fallou Mbaye fa yoroon daara ak Mor Soog ñu dem ba bu sëñ Fallou di sanc Sam Yabal wàcce Baye Fallou Mbaye yóbbu ko Sam Yabal Mor Soog mu wàcce ko mu yor daara yee ca Sam Yabal sëñ Abdou Fatah jógee daara mu indi fi daara ji ne woon mu indi fi sëñ Abdou Fatah léegi nag doomi sëñ Abdou Fatah moo bëgg na moom Kuucuñ te mënut a fexe ba moom ko maam Sele Mbay ak gor Kuucuñ fa lañ ko fekk léegi nag duñ ci bañ dara nag ñun ay sëtam a fi nekk benn doomam nekkut fi ay doomam yëpp dem na ñun ñi sëtam ba ñu ci dara ku ci teg sa bakkan ñu teg suñu bakkan dara lañ ci bañut wasalaam. yéen fi indi fii kan moo def plainte bi ngeen def. kii Xaadim Mbàkke moo def plainte bi indi nu fii te fi Mbay buri ak kii ak Baax Mbay déedéet doo as Mbay de ak Mbay Ngiita ak Mbay Ngiita moo leen indi fii moo leen indi fii ci njaareem teewlu leen. tey jii biñ dikkee audience bi amul. biñ dikkee bi audience bi amee. bi audience bi amee biñ defee audience biñ leen woo ñoom bañ pare bi sëñ Xaadim dikkee sëñ Xaadim def na damay wuti avocat te moom moo ku convoqué nit ba téyelu leen war nga damay wuti preuve damay wuti preuve ndax am naa ay kii. Abdoulahan Mbaye di ñëwaat tuuti rek ci problème bi nga xam ne si ne moo waral tey ñëwaat fii ci Njaaréem ginnaaw bañ convoqué suñ ñetti éléments yoo xam ne si ne dañoo nekkoon ci suuf si doon ci wax doon ci jëf ndax ñu delloo leen seen moomeel di seen àq di seen yelleef ndax suuf si moom kenn wéranteetul histoire bi ne Sele Mbay moo ko gor depuis 1914 gor ko biñ goralee Sëñ Fallu Ndindi ba pare ndax ñoom la Sëñ Fallu woowoon goral ku ñu jàpp ci gorom Ndindi ba gor ko ba pare jàll dem goral seen bopp ab dëkk buñ mën a dëkk ñoom di fa bay dafa jaamu yàlla di liggéeyal Sëñ Fallu ngir jege ko tax ñu gor seen dëkk bopp Sëñ Fallu gorloowu leen Kuucuñ ñoom ñoo ko goral seen bopp loolu dafa mat a leeral jamono di dox nag ba Sëñ Fallu yebal Sëñ Abdou Fatah ngir mu jege leen di leen tuddali doom ak di leen takkali sëy lii moo waral mu sàmbal ko daara ca dëkk ba mag ñi yaatal ko defal koy tool yaatal ko muy bay ñu jox ko waaru mag ci biir dëkk ba moom Sëñ Abdou Fatah ci jëmmam leeral nañ ñu histoire que ni bi mu demee bëgg a xam lim moom ci dëkk bi li ko xaajale moo Kuucuñ woote na woo mag ñi nekkoon Kuucuñ ñu ñëw ñu xaajale leen ne ko sëñ bi lii yaa ko moom lii ñoo ko moom loolu ñoom moom Sëñ Xaadim Mbàkke du ko weddi wala na laaj magam di njëkkoon a yor lotissé ba di joxe ndax mas naa joxe suuf Kuucuñ musta am moom nag moo ñëw burle commencé dagg suuf si ba suuf si nga xam ne si ne moom lañ joxoon bàyyam jeex mu continuer di dagg suuf soo xam ne suuf si waa Kuucuñ ñoo ko moom nit nag
boo dee as gor rek di xalaat doo xalaat mukk ay nit yaatal sa waajur ci dëkk daggal ko suuf topp ci ginnaawam nga dem ba jamono neex nga ne da ngay wulug di topp sëti yooyu noonu seen alal yi dafa seen maam bàyyi ne da nga ci teg loxo parce que suuf si moom da ngaa war a njër di dagg di jaay tegul fenn te it duñ ko nangu ñun moom ñun ñëpp toog fii ñëpp ci bokk yam koo ci fëgg bundu këram dañ ko fekk am Sëñ Fallu ñu si bari sax am nañ doom ñu tuddee woon Sëñ Abdou Fatah kon ñàkk teel bi yëkkatiwu leen benn ci kii taxaw nii mais nag sa doomi sëriñ tax bu bëggee jaar sa kaw nga taxaw ne ko du fi nekk ndax bañ lay topp adduna ak àllaaxira tax adduna fii ku la fiy néewal doole yow ma xëy mënul fa dara bu taxawee fii ci àdduna di xëccoog ñun suuf bu taxawee fii ci àdduna di xëccoog ñun suuf soo xam ne si ne suñu maam ñoo ko gor ñun suñu jom weesu na ñu koy seetaan mu koy defee nu ko neexee dagg di jaay dinañ ko topp ba suskoo bu nag tey nag ñëw na fii ci tribunal bi moom moo ñu convoqué ñu ñëw bi mu taxawee ñu laaj ko nu suuf si demee daf ne affaire yi da koo bett il faut que mu dem jëli avocat te moom moo ñu convoqué 3 jours gars yi ñu ngi fii mu xam ne procès lañ jëm kon bu ñu affaire yi da koo bett loolu stratégie la bu mu teg rek ngir yàggal ñi fii waaye muy tey muy suba ñun ñi nekk ci bitti xalaatuñ mukk di reculer benn yoon ci xeex bi su mënee plainte na continuer ndax ñun ñëpp pare nañ pour ñun ñëpp mu dugal ñu ci biir ndax ñii fi dugg nii tey suñu baay lañ suñu nijaay lañ ñenn ñi seen i mag lañ ñenn ñi seen i rakk gënuñu ñu ba ñun ñu nekk ci bitti ñoom ñu nekk ci biir comme xeex bi nekkoon ci bitti di ko xeex duñ dugg ci biir mukk ñun ñu ci dellu ginnaaw tey lañ gën a samp suñu tànk ci xeex bi te duñ ci bañ dara lu mu ci bañ duñ ko ci bañ yoon nag ñëpp la fi nekkal na dox ñu dox lu mu mën na def ñeenu ñu ko njëkk tey ñeenu ñu ko njëkk ëllëg liñ moom la ñuy jëli ñeenu ñu ko dara dañuy tëj ñu continuer di alerter waat état Sénégal bi nga xam ne si ne moo fi nekk yilif ñi ñun ñëpp kani suuf si nga xam ne si ne moo di Kuccuñ Mbay nit jug na pour teg ci loxo ci loo xam ne du yoon benn yoon te ñun ay sénégalais ne moom sañ-sañ ñu bëgg a jaay nag duñ ko nangu parce que sénégalais la ñuy sénégalais day nangoo tege ci yoon comme niñ ci bëgg a tegoo bu ko mënul ñu taxaw faire face ak moom ba keroog état bu Sénégal di ñu xàjjale jox ku ne li nga xam ne si ne mooy àqam ak yelleefam waaleykum salaam wa rahmatullah yéen a ko déggandoo mbokk yi tey jii nag lii ci suba la woon ci tribunal bi gannaaw bi ñu renvoyé procès boobu après nag ci waa Baol Times woon nañ ki nga xamante ni mooy sëñ Khadim Mbacké mi ngi ciy tudd waaye sëñ Khadim Mbacké nee na amagul ndigal pour tontu ci waaye daal woon nañu loo xamante ni plan cadastral la boo xamante ni 1985 la ko am